ci benn village bu ndaw amoon na fa benn néegu dénk ci biir néeg bi doon na fa dund benn mère maanaam benn màgget mu jigéen moom ak ay rabu àll yu bari ci biir këram waaye ñuy fanaan ci benn néeg ci biir rabu àll yooyu nag amoon na ci benn jaan ak benn pitax waaye nag jaan ji dafa mënoon a tooñ lool ndax daf daan def saa bu pitax mi nenee rekk mu bàyyi ba pitax bi génn moom jaan ji daldi ñëw daldi sàcc nenu pitax mi maanaam daldi jël nenam bi jëfandikoo ko kan moo sàcc sama nen bi encore kan moo sàcc sama nen bi yow jaan encore xanaa mënoo bàyyi saa bu ma nenee rekk nga sàcc ko jaan maa tey maa sàcc sa nen maa tey lanati la yow pitax xanaa jaan tàmm na saa bu ma nenee mu bàyyi ba ma génn mu daldi sàcc samay nen waaw sa digganteeg jaan man lan moo ci sama yoon comme yow yaay kilifa kër gi nga wax ak jaan mu bàyyi sama nen yi muy jël ana lan mooy sama yoon sa diggante ak jaan buy sàcc say nen loolu ana lan moo ci sama yoon na njëkk tey na mujj tey nga may déranger sama yoon nekku ci janax génnal dama laa soxla ana lan nga may doyee di ma woo ci sama biir pax mi lan nga may doyee dama lay kalaame ak jaan mi nga xam ne saa bu ma nenee mu jël samay nen yi daldi koy lekk ma wax ak maire bi nag maire bi faalewu ma moo tax ma ne naa ñëw wax ak yow man mii nga xam ne jaan daf may menacé di ma menacé naan dina ma rey sax bu ngeen di bale da ngeen may su sotti seeni mbalit ak seeni suuf maire bi moom amul benn yërmande ci man demal nga xooli keneen man awma ndimbal bu ma lay dimbale wallaay maa ngi wax rekk nangoo leen ma déglu waaye ay du yem ci bopp boroom man kay awma ndimbal bu ma lay jox yéen ñi nga xam ne dangeen may fitnaal maire bi nag moom waxtu wu nekk buy nettoyer wala muy bale lënd yi ma def yépp lay yàq lor samay doom man awma lu ma lay dimbale demal xooli keneen tontoo xaj jógal dama laa soxla lan nga may doyee di ma yàqal samay nelaw te yaa ngi ma fekk ci ay nelaw xanaa di la kalaame ak jaan mi nga xam ne saa bu ma nenee mu ñëw jël samay nen ma bëggoon nag yow mi nga xam ne maire bi sa xarit la nga dem wax ak maire bi nga xam ne mooy kilifa ak néeg bi ngir mu wax ak jaan mu bàyyi di ma tooñ kan man mii man kay maire bi du sama xarit ak li ma koy liggéeyal di ko sàmmal ay juróom yépp teewul waxtu wu nekk bu lekkee ay yax la may sànni ak ay ndesitu lekk amul benn yërmande ci man daal bàyyi ma nii ma toogee rek dama nga xooli keneen baax na nga xam ne nag ay du yem ci bopp boroom nijaay mbaam yow moom gis naa ne nit ku jàmbure nga ku jàpp sa njàmbur nga ma bëggoon nag nga wax ak jaan waxtu wu ma nenee day ñëw sàcc sama nen yi wax naa ko maire bi ne moom yoonam nekku ci te nag ay du yem ci bopp boroom man mii nga xam ne maa gën a sonn ci kër gi may dox course yépp maire bi jamono bu nekk daf may war teg ma ay bagaasam di ma dóor yet dóor yu métti amul ci man benn yërmande yéen ñëpp ngeen toog di seetaan kenn waxu ci kon nag tey boo amee problème demal nga jooyti ju ko feneen waaye baa ci man ndax man sama problème doy na ma sëkk kon nag demal xooli keneen man mii nga xam ne ñi ma fi nekkaloon di samay mbokk ñëpp jàpp nañu leen suqi leen ba ñu set teg leen ci taabal ji di leen lekk di leen jam paaka ak ay fourchette amu leen benn yërmande ci man
nu leen neex ngeen may jëfandikoo kon boo amee problème demal nga wax ko keneen paaman wax dëgg man moom da ngeen maa seetaan li may daj ci kër gi man ginaar maa ci gën a sonn demal nga xool keneen. nijaay xar yow moom ku jàmbure nga ku jàpp sa njàmbur nga duggoo ci kenn moo tax nag ma ñëwoon wax ak yow ngir nga dimbale ma ndax nag jaan daf maa sonal saa bu ma nenee mu jël samay nen. man nga xam ne di ngeen may wor man ngeen téye ma bi ma nekkee xale ba léegi ngeen may yefal mère bi di ma yefal di ma jox xont may lekk waaye bu ma demee ba màgg yàlla bu tabaski ñëw bu tabaski jotee da ngeen may dàq ba jot ma daal di jël paaka daal di may rendi sama nawle yi fi nekkoon yépp noonu ngeen leen def kon nag awma ndimbal bu ma lay dimbale demal nga wuti ndimbal feneen waaye bu ko wut ci man sa digganteeg jaan sama yoon nekku ci. noonu nag pitax daal di jaaxle lool ñi nekk ci kër gi ñëpp wut na ci ñoom ndimbal waaye kenn faalewu ko mu daal di wax ne nag comme que nag wax naa ak ñëpp ñu nekk ci kër gi waaye su ma leen waxee dañu ma faale ñu ne seen yoon nekku ci ñuy seetaan jaan di lekk samay nen yi léegi nag maa ngi koy fajal sama bopp soxlaatuma benn ndimbal ak intervention. noonu nag la pitax daldi bàyyi ba xaaju guddi ñépp di nelaw mu taal néeg bi daldi dem yoonam. noonu nag la mbaam daldi dawee génn dem woote ji ndimbal waa ji ne ko néeg baa ngay tàkk mu ne ko gaawal boo yéexee ñépp dee waa ji ne ko dellul nga dem sauver maire bi ak ñi ca des ndax loolay priorité man maa ngi daw woo nit ñi ngir ñu ñëw fay lakk gi. noona nag la mbaam daldi dawee ngir fas yéene dellu ca fa nga xam ne mooy ca néeg ba waaye nag bi mu duggee tàkk-tàkk ba gën a yokk mu ne ay waay li metti na de far bant ba daldi daanu pujub néeg ba daanu ca bunt ba fermé wu kenn muccul nit ñaa ngay daw di ñëw di fay ndox ngir musal leen ca lakk-lakk woowa. noonu nag nit ña di dem ak a ñëw di daw di dem di ñëw di sotti ndox waaye dara noonu lal néeg bi daldi lakkee ba jeex takk ci guddi googu bu ñu xëyee néeg ba def dóom waaye dëkkandooru meer ba ñoom jël nañu yàpp xar ba nga xam ne lakk na ba ñor xomm ñu jàppee ko ndawal ndax pauvreté bi nga xam ne ñoom ñoo ngi ko doon dund kii jël ginaar gi di lekk kii jël xar mi di lekk te naan ndawal geeka neex lii day neex na ndekete daal xàcc bu ne wërsëgu waay la seen lakk gi de yéenewuma leen ko woon waaye nag ndawal gu neex lañ ci jëlee ñun de ñoo ci gën a bénéfice def nañ suñ devoir kat fay nañ ba sonn waaye mënuñ ci dara am ku ne xool leen pitax a nga ne le pitax de bokkul ca ña dee te ca néeg ba la dëkkoon ñu ñëw ne ko yow pitax ana fan nga nekkoon xanaa bi lakk gi am yëgoo ko néeg bi lakk na ba jeex pitax ne leen déglu leen ma wax leen lakk gi yëg naa lépp man maa war a lakk gi ndax man mii maa taal néeg bi maire bi kat jaan def ma doon noggatu di jël samay nen di ko lekk ma ñëw wax ak maire bi ne ko ay du yem ci bopp borom waaye maire bi nangu maa dégg benn yoon naan ma yoonam nekku ci moo tax nag ma itam dem naa ci mboolem rabu àll yi nekk ci néeg bi prévenir leen ñu dégguñu ma moo tax nag ma daal di taal néeg bi lii jël leen ci leçon ay du yem ci bopp borom kon nag nit ki foo war a waxee rek na nga wax
leçon boobu la leen pitax bàyyil daal leen woon ginnaaw ñoom nag ñu jaaxle lool. lii nekk léeb bi nga xam ne dafay jàngale ne ay du yem ci bopp borom kon foo gisee musiba buy raam di ñëw soo ko mënee fay ko balaa may agsi ndax loolu kat alxuraan na ko njëkk a wax ni ngeen wattandiku fitna ndax nag bu ñëwee dafay yaatu lool. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te xaar beneen histoire ak seen production jërë ngeen jëf.